maa ngi leen di nuyu. Dama bëgg ngeen xam ne yéen a ngi nekk ci buntu RTS. Moyen de bruit s'il vous plaît. Duma mën di yuuxu parce que dama bëgg encore une fois. Xam naa ne kenn mayu leen chance ngeen dugg biir RTS pour dund ak ñun assemblée générale bi. Mais dama bëgg ngeen dund une rediffusion de l' assemblée bi ñu tenir ci biir fii nga xam ne tey dañ ko interdire la presse. Malgré avancée démocratique yi am biir Sénégal yëpp, malgré li régime bu bees bi mës di woote contre l' ancien régime di wax ni RTS di jox parole l' opposition, malgré tout ce qu' on a dit sur la presse sénégalaise yéen ñëpp ngeen xam ko. Tey jii nga yor carte nationale de la presse délivrée par la loi nga ñëw ba mutu RTS ñu ne la yow journaliste bi doo dugg te boo demee palais présidentiel sax war a mën a dugg. Tey kan moo def loolu? Moom mooy Papa Alé Nia sama doomu baay. Moom moo def loolu moom. Moom bi doon woote naan ubbi leen rajo yi ubbi leen télé yi lu waay xalaat na ko wax. Tey jii moom moo tëj RTS ne tey benn journaliste dugg biir rajo télévision bu Sénégal bi nga xam ne tey résultat bu bees dama wax ne daf ko bëgg def RTS boo xam ne RTS askan wi la. Ndax yaakaar ngeen ni RTS askan wi war nañ ko mën a tëjal journaliste yi tey jii. May wax encore une fois sama camarade yi ma àndal xaw ma ndax yéen a may déggam déet ma bëgg ñu xam ne tey lu tax ñu gën a woote fii ànd ceeg waa UNSAS muy centrale bi nga xam ne moom moo ëmb Saint Pape muy syndicat bi nga xam ne moo majoritaire fii ci RTS. Ndax lu mu deedee am na plus de 480 personnes. Tey syndicat boobu moom moo jóg taxaw di wax ne du nangu lii nga xam ne directeur général bu RTS def na ko fii boobu ak léegi war na mat ñaari weer. Lan la def directeur général RTS bu bees bi? Li mu def mooy ba mu njëkkee ñëw acte bi mu njëkk a teg mooy ñëpp xam nañu ne fonctionnaire bi dafa am lu ñuy wax avance tabaski état bi di ko jox fonctionnaire bu ne. Ñu koy jox RTS boobu ak léegi xëy na moom ak sama judd moom directeur général RTS bu bees bi mu ñëwee loolu la njëkk dagg nee na avance tabaski dootul am fii ci RTS 100 000 francs yooyu tey bari na ci RTS gi ñoo xam ne tey tabaski wuñu ren jii ndax directeur général bu bees bi. Loolu nag dañoo mujj bàyyi mu sedd sax ndax nee nañu gan ganale ñu bàyyi mu sedd. Ñuy dem ba mu yàgg mu ne luy fond commun fond commun ñëpp xam nañ ne service yu ci ëpp fii ci état Sénégal am nañ ko. Mois de juin bu nekk dañ koy fay RTS. Ñu xëy suba gis directeur général RTS dem ci journaux yëpp daat ne 230 millions la waa RTS di séddoo weer wu ne. Loolu naka la mën a nekkee? Fan nañu mosee gis administration boo xam dañuy woo agent yi rend leen ñu leen di séddalee 230 millions. Dama bëgg tamit sama mbokk journaliste yi bu ñu leen di jox ay xibaar ñu di ko vérifié. Xaalis boobu mooy fonds commun bi ñu waroon fay RTS mu ne du ko fay muy ay droit ak règlement ak texte yu leer yu ko teg. Waaye nag yàlla dafa def kii la bu ñu weesu depuis 3 mois. Moo tax tey ñu woote woon fii pour wax leen ne leen lii duñ ko mos a nangu te waa UNSAS ñoo ngi nii suñu ginnaaw duñ ci jàppale daan ko yóbbu ci yoon daan ko yóbbu fi nga xamee ne foofu la mbax ne nekkee benn. Su ko defee ñu traité ko ci li nga xam ne moom mooy la légalité ak les voies juridiques ñu mën a xam ku nekk lan la la yoon di may. Te ce qui est sûr et certain yéen seen bopp xam ngeen ne mosu leen gis ak yoo xam ne ay nit dañ ci dellusiwaat. Loolu daal laa amoon di ko fi wax. Action syndicale weesuwul lu mel nii. Action syndicale weesuwul lu mel nii. Tey jii suba leneen lu bees mën na am mooy ñu toog ñu waxtaan parce que tamit ba léegi ñun excluiruñu toog waxtaan parce que bi mu fi ñëwee ak léegi nanguwul reconnaître li nga xam ne moom mooy le collège des délégués du personnel mosu koo woote mosu ko convoqué. Maanaam day dox doxu boppam nu mu ko gisee na mu ko xalaatee noonu la koy doxalee mosul woo benn syndicaliste ne la lan nga xalaat ci mbir mi may doxal. Léegi nag dictature boobu la ñuy wax ne loolu mënul nekk duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. Loo tax ñu ne kenn xamul luy am suba kenn mënu ko xam. Suba mën nañ toog ñu woote suñu ay kilifa ni ngi ñoo waa UNSAS ñoom dinañ leen wax lan lañu teg juridiquement pour que ñu mën a
contribuer. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous.